jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen bi di Timis TV xam ngeen ne nag ci talaata ji amal nañu bis bi nga xam ne mooy màggaluk soxna Mbène Mbacke ñu gën ko miin ci soxna Mbène Ngabou bokk ci njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasool maanaam ci ay doomam ci njiitu nag ki nga xam ne moo toogaayam xalifaam di Serigne Modou Lo Ngabou moom soxna Mbène Mbacke bés boobu nag ñoo ngi ko amal fee ca Ngabou ci teewaayu njabootu Serigne Touba ñu ci bari ñoo xam ne ñenn ñi xëy nañu ñëw ñenn ñi dox ci digg bëccëg bi ñëw ñenn ñi ñëw ci ngoon si muy bés boobu nag amal nañu fa njàngam alquran waaye salaatu ala nabi ay istixfaar waaye it xasaay di Serigne Touba Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba teewaayu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi am di jàmm yi dëkkandoo yi ak wolere yi fàttali nag ne bés boobu wax nañu ne soxna Mbène ci boppam moom moo ko njëkkoon sax di ko defal boppam ci bi nga xam ne mu ngi fi nekk ci Zaïre fàttali nag ne bis boobu mooy bisub feeñ jamono soxna Mbène Mbacke ñu gën ko miin ci soxna Mbène Ngabou moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul nag muy loo xam ne lu am solo la loo xam ne nii tubaarkalla macha allah ku fa teew rek da nga xam ne di bisu diine dëggantaan la boo xam ne raxul dara lu dul diine ngeen gi ziyaar yi noonu ci kanamu sëriñ bi waaye it njabootu soxna si nga xam ne sëriñ Modou Lo Ngabou bokk na ko ak soxna Mbène Mbacke bi nga xamante ni nag dem nañu ba juróomi waxtu jot ci la ki nga xam ne moo di Serigne Modou Lo Ngabou daal di génn si ca baas ba amal fa waxtaan woo xam ne tudd sax cérémonie officielle ndax nag gisuñu fa kenn koo xam ne nitu nguur la moo xam mairie bu Touba ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñu ngi diggante Touba ak Mbacke gisuñu fa kenn ku bokk ci ñoom kon taalibe yi daal ñoo fa teew ak mbokki diine yi mbokku taalibe yi ñu déglu rek kàddu yi nga xam ne Serigne Modou Lo Ngabou yëkkati na. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin nawwir fuadiya wal israh sadri wajhal jihadiya ka yawmi badri bokki julit yi maa ngi leen di nuyu tey jox kenn ku nekk wàccuwaay bi ko suñu borom jagleel di sant borom bi subhaanahu wa taala ci lu mu ñu baaxee ñu fekke ren ba mën a teewaat fii nañu fi teewe woon daaw kon ñi fekke woon dajeb daaw bi te yàlla dogal ñu wuute dajeb ren bii fa ñu nekk yàlla na leen gënal fii ñu jóge bis bi nag li ko waral mooy ñaan ak fàttaliku gi war ci diggante njaboot ak i way juram lii moo waraloon ñu taxawal bis bi ci diirub 20 fukki at ak juróom ci ren jagleel ko kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul muy as-Sayyida Aïsatu Mbacke bintul Xadim turam gën a siiw ci soxna Mbène Ngabou bis nag ku ñu koy jagleel la ca gën ay ñaan jiitu ca te ñaan du doy loolu tax na alquran la ñuy ubbee bis bi teg ca salaatu ala nabi ci lim yu takku tëje ko xasaayit Xaadimu Rasuul ñaanal ko ci ñaanal ci mboolem njabootu Serigne Touba gi jiitu moom mi waral bis bii nag dara mësu koo itteel lu dul liggéey ak jaamu yàlla ngir mën a sàmm ngorom ak diineem te loolu la yare woon képp ku mu jaboote ba tax na lu jamono yëngu-yëngu am na lu ñu sañul te ngelawul jamono mënu leen a yóbbaale kon yàlla nañu ko yàlla fayal mu doonoon ku bari ay wëllëre ci mbooleem tarixa yi ci réew mi doonoon ku déggoog ay bokkam rawatina ñi mu bokkal Serigne Touba te kenn ku ne ci ñoom seenub jëflante firndeel na ko moo tax li ñu war mooy roy leen ak topp seeni jéego bis bi nag jamono bu ñu koy waajal faw ñu dem ci kilifa gi jiite yoonu murit yëgal ko fàttali ko bis bi nañu ko daa defe ca ña ko jiitu yàlla na yàlla yokk yërmandeem ci ñoom ba ci kii fi yàlla teg di as Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke mu nekk jëmm ji yàgga nangul ay kilifaam moo tax murit yu bari am yaakaar ci moom boole ko ak rafet njort kon yàlla bu yaakaar tas li ko mata ñaanal nag mooy suñu borom yokku ay atam yokku ak wér ci yaramam
te borom bi subhaanahu wa taala musal ko ci bépp nit buy jege kilifa ngir njariñul boppam te yàlla may ko li mu yéene ci diine ji ak yoon wi mu bañ ci am benn gàllankoor. maa ngi sant nag képp ku fi teew wala nga amoon yéeney teew fi di massawu ñépp coono di leen baalu àq ndax jamono xat na te jóg yombul. maa ngi ndokkeel mboolem njaboot yi aju ci kër gi di leen ñaanal yàlla ak yokku akuk wér ak yàgg taxawe bis bi. di sant mboolem sama mbokk yi sant loo ndax wane nañu ne kenn ëpplewu leen ci bis bi. ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay di sant mboolem njabootu sëriñ Touba gi fi teew bi ñu dalee waajal bis bi ak tey. may ñaan mu boole leen ci la sëriñ bi ñaanoon boroomam te mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil mustafa tajtahidu. ku ca bëgg a bokk nag faaw nga yokk sa itte boole ko farlu gu mat sëkk kay nangu ñaan nga mën la caa boole. bis bi nag bu waxtu wi masaana egsi fii daanañu fi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci diine ji ak yoonu murit ak réew mi. li ko waral nag ay jullit fu ñu daje war fay waxtaane seen mbirum diine. taalibe yi aji ci yoonu murit itam fu ñu daje war fay waxtaane luy sellal seenu taalibe. mbooloo itam bu ñu bokkee am réew te mënuñoo gàddaay génn réew ma war nañuy waxtaan ci seen biir. kàddu yi nag lee ko waral te ñett yi ma lim lu ci ne maa nga ca biir. kon kàddu yi ma fi wax lu ma ci am danaa ko xàmmee lu cay cëru keneen nag jéemu ma koo xam ndax nekkul sama warteef. kon ginnaaw bu ma jégguloo ñépp jéggal ñépp ngir suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne lépp lu am ci coobareem la amee te xamal na ñépp ne leen li leen war mooy yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquun. mu wax mooy kan mu ne mooy allazi ja'ala lakumul arda firaasan was samaa binaan wa anzala minas samaa'i maa'an fa axraja bihi minas samaraati risqan lakum. kon nag fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun. moom mooy ki bind ñépp te kenn bind ko. kon warul ci benn jaam mu koy bokkaale ak keneen. te képp ku gëm li mu la wan fii ci àdduna noonu nga war a gëmee la mu dige ëllëg yawmal qiyaamati. te borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama ba noppi boole kook ay cër yu mat sëkk yoo xam ne bu ca manki ca la mu war a jëf faaw mu feeñ ca borom. lu mel ni ki nopp yuy dégg ak bët yuy gis ak mbooleem cër yi mu baaxoo faggul doomu aadama nga xam ne ku mu nattoo nga manki le ca benn say bokk tàmbali laa xoole genn wàllu nit. yow mi mankilewul benn cër nag yaa ëpple looy jàmbat te foo fekk ku bari lu muy jàmbat la muy sant du bari. moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wa huwa allazi anzala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata xalilan ma taskurun. moo tax bari na lu waay di jàmbat bu ko ñàkkee moo ko xañ boppam ndax li la sa borom defal te nga umpule ko ñàkkul am nga mbokkum deret moo ëppul am xel gënoo koo farlu te mën naa am li nga ko ëppule jàmbatu ko boroomam. kon kenn ku ne lala suñu borom defal doyloo ko te nag cant gi jiitu sa digg ak sa borom tàmbalee ko ci di jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem. te képp ku bëgg a bokk ca la muy faye ña toppoon ay ndigalam doo ko moy ndax nee na inna allazina amanu wa amilu salihat wa aqaamu salata wa atawu sakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. la mu daal ña moytuwul ay tereem nag mi ngi nii te yàlla ku maandu la ca la muy atte. bu boobaa nag ñaari barab rekk la ku ney xool foofa jëm te mooy aljana ak sawara. te fu ci ne ku fa dem sa jëf moo la fa yóbbu te fa ñuy peesee jëf yi ay pexe mënu faa jàllale kenn. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ne wal wasnu yawma isinil xaq fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum bima kaanu yaslimuun bima kaanu bi ayatina yaslimuun. mu mel ne ñaari kër yi di aljana ak sawar ñu di leen di faral a dendale ci kàddu te ñu soree lool aw melo waaye ku gëm yàlla tey sàkkoo xam ak bëggam ak li taxoon mu bind la andi la fii ci àdduna war naa tax nga góor-góorlu loo man ci ak sellal te xam ni ki la fi andi bu la nee danaa la fi jële te xamalu la kañ lay doon te fa nga jëm amoo ca lu la leer
kon sàkku njub guy rafetal sa njort bu àndul ak naagu mën naa dalal am xel ndax yàlla dafa attewul kenn ci aw askan bu la bindee def la ngay mukallaf bu fekkee xamaloon nañu la war ngaa jëfe suñu la xamalul woon sàkkul noo xame sa diine waaye di magum jëmm te foo taxaw di wax ne dañu ma jàngalul woon ma di la wax ne wutum alal ak a contrôler ay bénéfice moo gën a jafe luy tax nga xam sa diine te àdduna laaj na lépp lu fi dagan ci ab jullit te du ko bewloo loola waru koo jafe waaye nag bànneexi àdduna yéppit nag kenn waru koo jënde lay xew ëllëg yowmal xiyaamati ndax fii ci àdduna lu fi neex ak lu fi naqari lu mu bari bari du gunge kenn ci bàmmeelam waaw soppe boo xam ne lu ngeen yàgg-yàgg boo ko ne maa ngi wuy ci sama borom fi mu nekk du fi jóge te yow nga defoon ko wéttal waaye ku la dul gunge war ngaa xam ne matu la wéttal te mooy alali àdduna lu ci baax nag jullit bi sañ na koo jariñoo waaye bu mu ko yàqal diineem ndax alal ku ko fi barele baye boo jëkkante ak moom jëf ci lu baax te bañ koo fesal te xam nu ne xamoo ci sa bopp dara yow yaa yor sa xalaati bopp ba jàpp ne koo gis moo lay jëkk a faatu te xamoo boo yendoo da nga fanaan am déet te alal ji moom mi ngi xaar rek boo ko fi bàyyee keneen ku ca sonnul woon mooy ñëw di ko jariñoo kon fàttaliku leen bis bi nga xam ne mooy yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi isnihi fa minhum saqiyun wa sa'id fa amma allazina saqu fa fi nnaari lahum fiha safirun wa sahiq xaalidina fiha ma damat as-samawatu wal ard illa ma saa rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid wa amma allazina sa'idu fa fil jannati xaalidina fiha ma damat as-samawatu wal ard illa ma saa rabbuka ataan xayra majsusin kon nag ku xamul lu suñu borom di atte ci yow ëllëg war ngaa farlu ci ay ndigalam te kenn ku ne amoon nga ku la jege lool ba nga jàpp ne waru leen a tàqalikoo mu xëy wuy ji boroomam te bañu ko robee ak léegi xamoo fu mu nekk ak lu mu fa nekke moo tax yow mi fi desandi te ña la jiitu am ca ñu la ëpple lu ne te terewul ñu wuy ji seen boroom ndax doo xalaat sa bis ne dana ñëw ak kañ lay doon ndax kumpa googu jëru la xalaat ndax coono bu lay jural fitna ëllëg ndax jar na ko lii lépp nag li ñu koy gëmloo man ñu cee andil njort lu rafet mooy téere borom bi subhanahu wa taala di alquranul karim mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne wa ma ansalna alayka alkitaba illa li tubayyina linnaas ma nussila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun dellu wax ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas basiran wa naziran walakina aksara annaasi la ya'lamun kon nag fa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri allazi anzalna wallahu bima ta'maluna xabiir kon li war ci bépp jullit mu jàng ba am ca lu mu mën a xame diineem te fañu ko jaarale woon ba mu xam ko mu jéem faa jaarale ak njabootam ndax jullit teraangaam la ca jiitu mooy ak njub te ku alquran jiitu ci sa dënn yàlla man la caa dimbali laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim moo tax ñu féete woo di xamle alquran nañu def borom bi subhanahu wa taala muy seen wettal te ñu gëm barkeb alquran te doyloo ko ku ko def sikkuwul ne benn soxla ci àdduna du yóbbu saw fit ndax dangaa tànn féeteeg yàlla te ku féeteeg sa borom bépp bëgg-bëggub doomu aadama bu nekk fii ci àdduna ba mu jaral leen xëccoo ak jëkkante te du tax mukk ñu am ca lu leen doy loolee lu mu rëy rëy yow mi wéttali ko alquran di ci liggéeyal sa borom du la tax a jóg ne loolaa lay fekk si kon nag li mat a xam mooy àdduna ji des fi waaja te àllaaxira jee ku fa dem te sab yóbbal doyul doo dellu si te yóbbal du fa doy kon wa saarihu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waddarraai walkaazimina alxaysa wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin sadaqallahu alasim bokk yi ma dugg ci ñaareelu tomb bi te mooy réew mi nag dañoo tàmm wax ne ay jullit moo fi ëpp waaye dafa mel ne njuumte la li ñu waroon di wax mooy ñiy tuddoo jullit ñoo fi ëpp ndax mboolem lu lislaam di tere jullit bi ña koy ubbi ak ña koy tëj ñépp ay jullit la ñuy tuddoo mu mel na ñu bari ci waa réew mi turi jullit kese moo leen itteel waaye jëfi jullit itteelu leen ndax li suñu borom sant jaam bi diggam ak boroomam lu mu ca moy bu ko tuubee mu mën ko koo jéggal ci yermandeem waaye li bari lool te mata moytu mooy àq jaam bi diggam ak moroomam te réew mi nu nekk ñi fi jàng diine te di ko jëfe
lu tax ñi melul ne ñoom mënuñu leen a roy lu dul ku ci wax di lim maam ya fi jiitu woon maam ju ne ñu ne fii la tëdd ba noppi la maam yooyee nekkoon nekkuloo ca te ñi leen fi wuutu royoo leen te boo bëggee dund ci seeni daraja la ngay wane ca kaw waroo lool ak la ca biir te mooy wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamuun moo tax jullit dafa war a dëggu bu ko defee dëddu addunaam yomb ko te dëddu àdduna ku ko sab xol dëddu te àdduna ku ko sab xol dëddu sa borom sopp la waxaala sallallahu alayhi wa sallam li rajulin ishad fi dunya yuhibbuka allah washad fi ma fi aydi naas yuhibbuka naas kon ku bëgg a doon xaritub yàlla na sab xol dëddu àdduna ku bëgg a doon xaritum nit ñi nag na nga leen bàyyeeg la ñu yor loolu nag ku nangoo doyloo la la yàlla war sëgale war na laa yomb an aliyin karamallahu wajhahu an nabi sallallahu alayhi wa sallam ahabul ibadi ila allahi taala alfaqir alxaanih bi risqihi arradi an illahi taala moo tax jaamub yàlla lu mu néewle bu doyloo la mu yor kenn du ko yërëm te ku doyloowul sa wërsëg la cay topp mooy di xemmem yëfi jàmbur te bu yàggee nga ñee ko te koo ñee te yokku la jom boo dee ab yaafus ci soxore ko ngay mujj te ka ñaan dafa nekk feebar boo xam ne ku mu nekk ci yow sa ngëm wàññiku ndax da ngay bëgg a gàntu dogalub sa borom te war ngaa bàyyi xel ne allahu yabsutu risqa liman yasaau min ibadihi wa yaqdiru lahu inna allaha bi kulli shay'in alim kon jullit waru la sañ di naqarlu ci xolam lépp lu boroomam dogal ci moom moo tax jullit sañ naa ñaan waaye ñaxtu waru ko réew mi nag li fi xew ëpp naa umpule waaye xam gi it ab coono la ndax ku fi xam loo mënula saafara kenn ëppul ab coono ndax ñi mbubboo diine ji làqutoo tariixa yi ñoom la ñuy xeexloo diine tariixa nag ci réew mi ab làqukaay la ñu ko def te fekk na tariixa ñi ko fi sampoon daanañu jàng ak a jàngale daanañu digle ak a tere te diine ji la ñu jiitaloon ci wàllu àdduna léegi nag dafa mel ne ku bëgg a am cër ci diine ji doo ko wute fa ko mag ñi amee woon waaye da ngay fexe ba sol mbubbum tariixa door a jaay sa mbubb door a jaay sa bopp ñay xeex diine ji koppar yoo fa jële nag nar caa taqal ña waroon a wattu diine ji te alal nitu yàlla piir moo mën a xàmmee ju lew ak ju lewul moo tax li xew ci réew mi mat nay waxtaane ndax réew mi bari na fi ñu bëgg lu baax lool te lañu xam nañu koy wute te lañu xam ca nañu koy wute ña nga cay jëfe lu ñu man kilifa diine yi itam bari na ci lool ñuy xamle diine te di ko jëfe waaye am nañu juddoo ci këri diine yi jot nañu xool kenn ku ne loo liggéeyal diine ji ak ñi la waroon a roy fu seeni jikko toll ndax bari na mag ñu génn àdduna te boo fàttalikoo nañu taxawe woon ci wàllu diine ji ak lépp luy rafetal bokk gi ci ak bennoo ci ak wóolonte ci ak wegante te ku ne ormal sa moroom loolu bareetul léegi li ëpp ci ndono yi ku ci sosul wax ju ñaaw jëmale ko ci sa mbokk bu ñu ko waxee ci sa kanam mbégte nga cay àndal mu rëy ba am na sax ñu ci boole di wut ñuy sol mbubbum journaliste te kenn mësula dégg école bu ñu leen formé bu ko defee ñu gàddulu leen seen lépp ñu di leen xasal seeni nawle ñenn ñi di wut ay nettalikat yu leen di wëral seeni bokk ngir bëgg a xam la ñu nekke moo tax ñi fi donn jikkoy mag ña bareetuñu waaye nag képp ku jamono di soppi ay jikkoom la ca ëpp am na fu muy bawoo ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju illa nakidan suñu borom subhanahu wa taala nee na suuf su baax jiw wu baax nga am gàncax gu baax suuf su néew doole jiw wu màggat nga am gàncax gu ñàkk solo bu loolu jàllee ma fàttali mbooleem kuy liggéey te bu weer dee ñu di la fay ma wax la ne war ngaa bàyyi xel sa waxtu retraite ndax képp ku doomu aadama di liggéeyloo ak wàll woo mën a féete baye boo jéem koo rafetal ndax benn bu liggéey ba yàqoo mbaa ab natt dab la ba mënatoo liggéey te taxul nga faatu wala at ya nga waroon a liggéey mat ak mag dugg la bu la fekkuloon nga xam àqi doomu aadama mbaa nga amoon yërmaandi ci nit ñi wala nga daan jànni nit ñi ak di leen toroxal kon bu boobaa noo leen di xoole ndax amoon nga amatoo manoon nga mënatoo kon koo daa doyadil ndax sa man-man wala sa am-am yàlla xañ na la ko moo tax képp koy toog ci bureau ña lay soxla bu leen doyadil bu leen ñàkkee kersa ndax sa jataay ca bureau boobee diir bu néew la te jëf na rafet waaye bu ñaawee du neex a fàtte te mbooleem ñi fi ëppoon teraangay àdduna ak i daraja booba àdduna moo leen soxla woon ba mu noppee ca ñoom moo waral ku ci jël retraite ba wax la na mu masa yilif
nga xam ne adduna moo mën a wor te noonu adduna di def ñi ko doyloo woon noonu adduna di def ñi ko doyloo woon nag képp ku diine fal te dira teral boo bëggee bokk ak ñoom aw yoon fi ngeen di wuutee mooy yow ndono li fi samaam bàyyi boo ko toppee doo jël retraite ba ngay faatu waaye nag boo toppul ca la sa maam nekkoon dana am ñaar yu la rëcc benn bi mooy xoli nit ñi ñaan lu nangu dana la jafe bi ci des mooy ñaan lu nangu dana la jafe bu boobaa nag ña ngay gis weesuuñu di wut lu ñuy xam mbaa ñuy wut lu ñuy am moo tax ñu baree ngi fii ndonal mag ña la ñuy damoo waaye la taxoon xoli nit ñi dëgmal mag ña sori na leen li ko waral nag bokk na ci bëgg a darajawoo say maam te nangu woroy seeni jikko ndax ñoom la doonoon seen xam-xam mooy réerug léegi la doonoon seenu njub mooy jubadig léegi la doonoon seenu maandute mooy ñàkkug maandu gi xew léegi la doonoon seenu doylu moom la ñu yàkkamti ba mu nar leen a xañ cërub way jur ya moo tax kuy darajawoo ay bokkam moo gën a bari ku ay bokkam di darajawoo ab yaafus nag bu ca boolee ak jubadi ak ñàkk a doyloo la mu am faaw muy darajawoo fa mu bokk réew mi nag koo fi gis muy xëcc ab cër bu mu liggéeyul ba yàlla jox ko benn muy ko yor alal te bëgg ñu xam ko wala kinib sëriñ la te jékkoogul boppam wala muy ab politicien bu faloogul ñett ñi képp ku bëgg jàmm bul séq ak ñoom ay wax ndax ci ay pexe la ñuy wéy te yaakaaruñu ci seen borom lii moo waral bu ñu ne kilifa diine ne politicien moo tax borom alal yu bari itam fu ñu gis kilifa diine gu jaxasoo ak i politicien la ñuy soxla ci moom weesuwul ay intervention dëgg la kilifa diine mën naa seq ak politicien jëflanteeb àdduna bu fekkee la ñuy seq diine seexluwu ko bu boobaa ku ne mën ngaa am foo féete sa morom jamono yi nu toll nag kilifa diine yu bari ku ci réere la faloon sa maam politiciens yi danañu la gën a réeral te bu yàggee mën nañu laa wàll seeni jikko ba noppi waxtu wa ñuy ñëw fi yow danañu la wanne wóoluwuñu sa kaaraange ba tax gisees na fu ñu jëm ci këri diine yi danañu salfaañe seeni àq dox seen digg ak seeni bokk ba noppi falang seeni taalibe moo tax ñépp a war a amuk ràññee waaye kilifa diine yi jiite këri diine yi ñoo ci raw ndax ñoom bu ñu juumee mbooloo juum moo tax ñu war a fonk diisoo te bañ koo seq ak kuy wut ay intérêt wala muy ku ñu ràng buum ci baatam te bu ñu nangu kenn bëgg leen a soppil ndonoli ndax ndonoli ñi ko fi bàyyi kenn mësu leen a yàpp kenn mësu leen a xeeb ci diine kon ku leen roy wàcc nga te ku diine fal sa maam ba tax ñu di la teral ngir diine waroo di yëkkati kañu tàggat ngir muy suufeel diine loolu képp ku ko def la sa maam xamoon doo ko xam la sa maam manoon doo ko man moo tax ñu bari ci saahir la ñuy rawantee waaye baatin ba raw na leen te la cay firnde ku sa maam mbaa sa baay daan fal aka follee ci baatin boo fooyee sa bopp ba mënoo fal mënoo folli koo dogul ci kersa nga cay jële moo tax ñi ngi ñaan benn kilifa diine bu mu fi wane ak parparloo ci élection yii di ñëw ndax candidat bu ci ne seeni taalibe ñoo ëpp ca ña ñuy àndal kon bépp kilifa bu fi tëjoog ab politicien ci biirub néeg na la wóor ne lépp looy séq ak moom sa borom bi la bind moo leen ñetteel te dara ump ko te moo leen booleeg mbooloo mi tax ñu daw wut si leen kon rikkuwaay bu leen tay la mbooloo bi ndax ñi jaayante seen digg ak seen borom seeni pas-pas ëpp naa wecceek alali àdduna rawatina ku ci ne la nga yor xëy na doyloo woo ko waaye boo génnee àdduna mbooloo koy séddoo te bari na alal ji ñuy jox kilifa te sàkk wuñu ko ci lu lew kon xàmmee alal fa mu jóge dana tax a xàmmee fa mu war a jëm ndax lu lew jëfandikoo ko sore naa lool ak lu lewul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man akala al xalaala 40 yawman noorallaahi qalbahu ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit bu ñaanee boromam luy tax mu gaaw koo nangu mu ne jullit buy lekk lu teey lu lew bu ñaanee yàlla mu daal koy nangu moo tax ab jullit dafa war di sàkku lu lew ngir mu mën di jëfandikoo lu lew wa qaala sallallahu alayhi wa sallam talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin wa qaala aydan al ibadatu asratu ajsain tishatun minha fi talabil xalaali faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam man istara sawban bi asrati dirahim fiha dirhamun haramun lam yaqbalu llahu lahu salatun ma kaana alayhi lii war naa tax lu alal ji neex-neex ñu segg ko ba mu bañ a xajamal suñu jaamu yàlla te nag ku ko bëgg a xàmmee warul a jafe ndax kiy joxe lu ko lew ak kiy joxe lu ko lewul yomb naa xàmmee te ku ci bëgg a mucc moytu la jaxasoog ñi kenn xàmmeewul ak buur yu jëkk ya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama ginnaaw ay buur danañu fi nekk
di wax lu dul dëgg ak a tooñ nit ñi mu ne képp ku leen di dëggalal seenu ñàkk a wax dëgg wala nga di leen dimbali ca tooñ ga ñuy tooñ nee na bokkoo ci man te jotiwuma ak yow dara sa yakunu min ba'di umara'u yaksibuna wa yaslimun fa man sadaqahum bi kasbihim wa ahanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhu kon ku yor melaw buur ya ko taxoon di wax xamal ne yaa ngi ca biir ña leen di jàppale ca seeni melo génn nañu ci ñoñam àdduna nag li fi neex ak li fi naqari lenn yàggu ci ndax kii yëg li neex ak li naqari mooy doomu aadama bu fàttali ko ne am nañu génn àdduna te faw mu fekki leen la neexoon dal di naqari bu fàttali ko ne am na ay jëmm yu gane àdduna ba xëy dellu mësuñoo tàggoog coono kon ku àggul foofa lu la naqari woon war naa neex te ñu jiitu wuy ji seen borom ki leen fi jële moo fi bàyyee ndi ñi fi des te moom dong moo xam lii xew ëllëg ak lii xew tey ndax nee na inna allaha indahu ilmu saahati wa yunazzilu alxaysa wa yaxlamu ma fi l arham wa ma tadri nafsum ma sa taksibu xadan wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut inna allaha alimun xabir bu loolu jàllee nag réew mii di Sénégal dama dégg ne pétrole bu bari dafay feeñ ak gaz bu bari ma dégg ne tàmbale nañu cee def ay waxtaan ngir xool nu ko waa réew mi di mën a jariñoo la waroon a jiitu nag di ko waxtaane mooy dellu ci seen borom tuubal ko mboolem rëcc-rëcc yi ndax pétrole bi fa mu feeñ yàllaa ko fa def ba noppi xelal lenn ci ay mbindeefam ba ñu mën a defar ay jumtuwaay yu mën a jeex ba gis ko kon bala caa kenn wax war a jiital sant borom bi subhaanahu wa taala kon pétrole bii ak gaz bi yàlla na waroog ya ko jiitu woon li koy génne nag defar ko ba mënees koo jariñoo ab gouvernement la war waaye bu ñu fàtte ne bu seeni fere génnee la ca des waa réew mi la ko yàlla boole kon bu ñu sédd ñi jege bàyyi ñi sori te lu yàlla joxe ku ko bëgg a séddale ak maandu war na ca ndax bokkul ak la tubaab yi di dimbalee néew ji doole yi loola moom jullit bu ñu ko xañ dañu laa dimbali réew mi nag coow loo fi dégg ñaare ci mucc ñaar bokk ci ki jub tey nangoo liggéey day dégg coow la ki jàng ba am xam-xam te doon ku jub bokkul ca coow la ki jàng te jubul ak ki am xelum àdduna lool te jubul ba noppi bëgg tiraanga te nanguwul a sonn ñaar ñii foo leen fekk la ñuy xëccoo moo waral coow la te ñoo ñépp a ko bokk kon nañuy sant ci xéewali yàlla yi te di ko ci jaamu te xam ne fu fi wërsëg feeñ du kenn ku dul moom moo tax mu ne yaa ayyuhan naas uskuru nihmatallahi alaykum hal min xaaliqin xayrullah yarsuqukum min as-samaa'i wal ard laa ilaha illa huwa fa annaa tuufakun wërsëgu yàlla boole ñépp nag bu ko état bëggee séddale bu mu ko def bourse wala salaire na fi jëkk a jële xalaat ya fi nekkoon te mooy sénégalais li fi buur yi nekke woon démb ak tubaab yi dafay jeexital ci nit ñi ba léegi te mooy dañu daa wax ne ñi nekk ci àll bi bu ñu leen gaaw a defal lu mel ne li ci taax yi ndax bu ñu ko amee dootuñu neex a yilif léegi nag ndaw yi fekk si nañu waa taax yi coono ba ñu leen tàggate woon ca kaw ga moo waral ñu man waa taax yi kon nag ku leen dàqalakki tubaab it ëppoo leenu cer ci réew mi moo tax pétrole bi na gaaw génn ba bor yi leen topp ngeen fay ko ci dëkk yépp am courant am ndox te kenn du fay ndax am na réew yu am pétrole te loolu am na fa bu ko defee ñu wàññi dund bi wàññil commerçant yi seeni taxe marchandise mi wàññiku baykat yi lañu manqué la ñu lebal leen ko ci njëg gu woyof te bañ leen caa sonal sàmm yi ñu yokkal leen jur gi ak seenub xont jox leen àll bu yaatu nappkat yi ñu wutal leen matériel bu doy te mu bañ a seer ndax am nañu ci wàll te ñu bàyyee leen géej gi ndax yéenit bu ngeen soxlaatul xaalisub tubaab yi xanaa dootuñu leen santaas di fi indi seeni bato bu ko defee géeju Sénégal ñu bàyyee ko waa réew mi lu jëm ci transporteurs yi ñu wutal leen oto yu baax te doy te bañ leen a fitnaal ouvrier yi maçon menuisier mécanicien tailleur ak ñi mel ne ñoom ku ci ne dëkk bu ne ña fa ne ñu seet ña bokk métier ñu dajale leen la ñu manqué la ñu wutal leen ko tukkikat yi ku ci bëgg a ñibbisi te bàyyiwoo fi kër ñu wutal la kër ci njëg gu néew boo bëggee liggéey ñu jàppale la ka bëggagu la ñibbisi nañu fexe ba fa mu nekk mu am fa jàmm ki bëgg a tukki ñu jàppale ko ba mu dem ci anam yu wóor te leer ñiy liggéey ci bureau yi te nekk ci réew mi ñu yokkal leen seeni salaire ba mu doy ba kenn du jël loo moomul jàngalekat yi ñu yokkal leen seen xam-xam te fay leen lu ko jar étudiants yi ak élèves yi na livre yi doy te bourse yi yokku
te bañ a tardé docteur yi na seeni xel di dal waruñoo manqué le jumtuwaay te waruñuy mer bay geraw kon seenu pay dafa war a gaaw te mat te teew te teel pétrole bi nag bala cee benn kilifa diine di séddu na ci seenu njaboot séddu ba noppi te ñii ñooy seenu njaboot li tax ma xalaate nii pétrole bi ni ma ko déggee àttan na lii te ci waa réew mi laa bokk kon war naa cee xalaat te ma xam ne it sénégalais ni mu yeewoo ak ni mu bëggee boppam moo waral koo fi dégg mu naan askan wi laay xeexal ak askan wee ma ñor da koy làqutoo waaye boppam a ko ñor te boppam lay xeexal moo tax Sénégal ku ko bëgg a defar dafay fexe ba ku ne am loo jàpp bu boobaa jàmm am bu loolu jàllee ma ñëw ci biir tarixatil muridiya ndax laaj na léeg-léeg ñu ciy fàttalente lu ko moy ñi ci juddoo bu ñu réeree doxinu yoon wi mën nañoo gëlëmal ñi mujj a jébbulu te ñi ndonali gàllu ci ñoom ba mënuñoo ñàkk a wommat nit ñi bu seenub gis naqaree mën naa waral ay gàllankoor te yoonu murit laajul làmbatu te kenn waru cee tañaxu moo tax sëriñ Tuubaa mi taxawal yoonu muridullah dafa liggéeyal yàlla jaar ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba moo waral suñu borom jagleel ko cër bu toll nii ci diine ji kon li mat a bàyyi xel lépp lu dëppoowul ak diine lislaam itteelu ko te ku wax ne ci moom nga aju boo bëggee woyofal dara ci sa wàllu diine na la wóor ne wuute ngeen ci wax ak ci jëf te waxam ak jëfam génnul digle lu baax ak tere safaan ba moo tax ay waxam mat naa dégg jëfam mat naa roy waaye li ëpp ci nit ñi gëstuwuñu nu sëriñ bi bëgg ñu ànde koog moom ndax ñu ci bari njariñ lu teew da leen a itteel te ñu seen ko ci sëriñ bi ba tax na ku nekk ak la la yëkkati ak na nga koy wute moo tax léeg-léeg nag saytaane am ñu mu dogale wan leen ni egsi leen fii la te fekk yoon wañu leen jaarloo jëmul fa sëriñ bi ne ndax sëriñ bi li mu bëgg képp ku mën a doon sa jëwriñ ci yoon wi bu mu tee ngay gëstu mbindum sëriñ bi bu boobaa da nga xam ki nga àndal fu mu la jëmee sëriñ Tuubaa ak jaamu yàlla gu àndul ak bokkaale la digal bépp murit yàlla nag dafa am nu ñu koy jaamoo moo tax mu ne uhbuthu bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani sa stislaami wajtanibanna al kufra wal fusuuqa wassirka la takun laha masuuqa kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta saytan lil ilahi tahsuna la tatruki al aqaida sunniya wala simil ibadata al mardiya murit nag bi namm ku ko jëme ci yàlla muy xeñtu ba tànn xaadimu rasul kooku amul wenn yoon wu ñu ko war a jaarale wudul wu koy eggale ci boroomam moo tax ki ñu war a jébbulu moom itam pas-pasam boobu moo war a nekk ci moom pas-pas boobu moo war a nekk ci moom ni ko sëriñ Tuubaa waxe isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyam min al marid kon murid bi bañ a réeroo ak sëriñ bi fii ci àdduna ak àllaaxira jeenu jëm ku nar a yeexal aw yoonan bu ca amee lu ko leer wan la ginnaaw moo tax murid bi ko doon ak bi koy tuddoo duñu benn te bari na ci muriti jamono ji lijjanti wuñu luy sellal seenug murit te yor melow naa féq moo leen gënal di jéem a sellal seenug murit ñooñu nag ñoo nekk ci biir yoon wi te di ko xajamal jubuñu te ku jub ñu def lab noon te foo leen fekk dañuy sosal sëriñ Tuubaa ak a tooñ seen bokki jullit te ña leen war a artu mel ne dañu leen a ragal te yoon wi ku ci bokk boo koy sàmmale boroom tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp teg ca sa njaboot te kenn ku ne la nga nekk xam nga la ca neex sëriñ Tuubaa ak la ko ca naqari te lu neexul yàlla du ko neex te yoon wi bari na ñuy xëcc ay daraja ak di ko wut ñu di leen yëkkati te doomu aadama mënu la jox moroomam daraja mënu koo kaweel sëriñ Tuubaa nee na laa tatlubu min xayrisil jalaali al issa wal irfata lid dalaali fa innama al issatu lirrahmani jamihuha wa li sawil imaani yoonu murit nag ku sellal ku ne mën na cee amee lu ne te kenn nattablewul ne li ci boroom gën a ittewoo mooy ñu jàng te di ko jëfe nangoo liggéey tey doyloo la cay jóge sax ci jaamu yàlla te bañ koo bokkaale lii ku ci sax te loo ñàkk muñ ko loo ci dolli doon ab murit yoon wi nag ñi ko séq war nañuy waxtaan te di ci xalaat te ñu xam ne waxtu wu kilifteef notee xam-xam du gaaw a feeñ te xel mu rafet dafay réer kon tànn jëmmi nit ki ngiri atam mbaa fa mu bokk tànn ko ca la mu xam da koo gën ndax nit mënula jëf lu mu xamul te yoon wi bari na ay gàllankoor te dara waralu ko lu weesu ku xam am na foo ko dul waxe ku man
am na foo ko dul jëfe te lii lépp nag mën naa yeexal lu waroon a gaaw. yoonu murit mag ña fekk woon jamonoy sëriñ bi daawuñu noppalu ci lépp luy dundal yoon wi ak lu koy sellal te daawuñu umpante. léegi nag ku ne dafay toog sa ruq di xaar ñu sédd lépp cër te jëfaloo yoon wi dara. waaye noonu la yoon wi ami ay kilifa yu xam aw yoon te tege ca ñooñee ñi ngi def lu ñu man ci sàmm seen ngor ak seen diine. waaye jamono soppiku na ba foofi dem li ëpp ci nit ñi ka gën a jubadi moom la ñuy jiital te yoonu murit nag ku ci mënula yokk lu rafet la nga ñaawle bay boo nga téye ko te xam ne yoon wi soxlawu ko. mbooleem nag ñi ci ab juddu taxa doon kilifa te jëfuñu lu ñuy nawe yoon wi lu dul seeni jëf di xeeblu yoon wi te li ñuy dunde lépp di jóge ci biir yoon wi te xëyalu lu ñu lislaam gonta lu ñu ko ñooñu nag lu naqari nit ci yoon wi seeni jëf nga taseel. waaye bu ñu fàtte ne ku ne la nga doon mooy feeñ ci saw doxin. loolu moo tax yoon wi soxlawul kilifa yu dënniirlu dafa soxlawoo kilifa yu xam li xew dafa soxlawoo kilifa yu farlu ci njaboot gi waaye soxlawul kilifa yu ragal seeni wareef te doxinu yoon wi li ko tax a diib weesuwul kenn ku ne jàpp nga ne li la ci war sa moroom a ko war a def. ñenn ñi waroon di setal faf di taqal bari na koo ci ormaal ngir la maamam jëfoon nga gis ne jikkoom sore naag jëfi maamam. moo tax yoon wi ñu bari njàmbaaru mag ña la ñuy bàkkoo moo tax seenug yaafus moo leen di weer ba tey ñooy jël kuy door a jébbulu teg ko fu kawe fekk na kuréel bu mag la fi toogal te nëgëni waroon naa fekk kuréel buy xeex diine boo fi naree samp sa nit ñu teel koo xam. loolu dara waralu ko lu dul ay bokk yu nanguwul a waxtaan te nëgëni waroon naa fekk benn kilifa du aajowoo ay financement ba ñuy takk buum ci baatam te doole ji yoonu murit yor bu fekkoon lu ñuy nas lu ne diisoo ci ak boroomi xam-xam ak boroomi xel yu doylu te maandu dana yombal lool ñu yor alal te yéene ko yoon wi seeni jëf mën a yaatu. waaye fileeg bàyyi wuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk fileeg bàyyi wuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk ngir di parparloo ak a sàkk péete moo waral ñi xàmmee ñépp te amuñu baat ci yoon wi waaye yàlla jox na leen lu ñu mën a jàppale ñu yor baat téye nañu seeni alal. bari na taalibe yoo xam ne bëgg nañu lu baax te yàlla jox na leen wërsëgu àdduna waaye am nañu xelum xàmmee fu ñuy sàkkoo lu baax. bari na lool ñu mënoon di joxe alal ju takku ci yoon wi at mu jot waaye lay tax loolaa am taxawagul. kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addee ju lay fajal soxla kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addee ju lay fajal soxla kon itte yu bari taxaw na yoon wi aajowoo ko. boroom xam-xam yaa ngi fi boroom xel yu rafet yaa ngi fi boroom alal yaa ngi teew ñi yor seeni doole ñi ngi teew kon li tee mbir mi dox mat naa seet te bañ cee dugal maslaa bu ëpp. bokk na ci liy tàyyaloo nit ñi jiital koo xam ne mënula lijjanti mbirum boppam te mënula jàng wenn araf door koo signé nga bëgg koo lijjantiloo mbirum nit ñi. bokk na ci liy tàyyaloo nit ñi alal ji ñépp bokk te ñenn di ko jariñoo. bokk na ci li xaw a jaaxal taalibe yi bu gouvernement di fayeeku impôt taalibe yi jëkk a fay ak néew ji doole yi te lu état di séddale ñoo cay gën a néewle. bu courant ñëwee sëriñ sa séddoo ko forage ñu yóbbu seeni tool godoroo ñu wërale ko seeni kër te mboolem lu état bi di joxe Touba ba noppi ñu génne ko dëkk bi aka bari te aka fee xajoon ndax mboolem mbedd yu mag yi nekk ci dëkk bi mbedd yi nit ñi di gën a jaar kenn godoronewu ko. waaye nag ki war a jotlee bu dee gàttandu dana am ñu sonn te loolu état da ciy profitoo ba la ko war lépp bu ko deful ña ko war a soññ duñu ko sañ. kon yoonu murit borom wàcc na li ko ci war def na ko te yoon wi mankilewul dara. nañu bàyyi diw sama taalibe ak ci kër gi la bokk nañu ko jiital loolu war na fee jóge. kër yépp seen borom benn la te mooy Sëriñ Tuubaa. bu loolu jàllee ma wax ak gone yu góor yi ak yu jigéen yi te ñu am yéene soobu ci mbirum politique ma di leen laabiire ku ciy jàng bu mu la yàqal sam njàng ndax bu sam njàng eggee ëllëg nga doon kilifa moo gën ñu lay yilif. bu fekkee jigéen nga ju nekk ci sa biir néegub sëy bu la politique jaral sëb sëy di tas te dafa am lu rafetul te xel nanguwu ko te ku ne xam na ne politique gu Sénégal léeg-léeg mu réerale ay nit te njariñ la ca ëpp du egsi ca ñoom kon ña cay jariñu ñoo ca gën a néewle ñoo ca gën a néewub coono kon ña cay jariñu ñoo ca gën a néewub coono. Tuubaa gii nag tappalekat yi fi
tappalekat yi fi sol mbubbum taalibe tey ànd ak lenn ci ay doomi kilifa te ñu bari xam nañu fa ñuy daje guddi di tër seeni pexe bu ñu xëyee tàqalikoo bu guddee ñu dajewaat te la ñuy tër ak a fexe lenn gënu ci yoonu murit te doonul lu baax ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi jëmm yii fi nekke loolu nag képp ku bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba noppi xam leen nangoo ànd ak ñoom ca seenu melo ku ko def ku ne war nga yoonu murit war nga taalibe Sëriñ Tuubaa yi te genn kilifa gu nekk ci yoon wi warula seetaan naa feq yi ci biir yoon wi nara ànd ak nooni Sëriñ Tuubaa yi di teg fitna taalibe yi murit yi moo tax taalibe yi bees yii xew ci jamono ji kilifa gu ñu dox sa digg ak sa niti démb wala ñu tere laa wax ak say bokk danañu la dugal ci guta loolu tax na kilifa war di moytu diisoo ku amulum xel wala muy diisoo wala muy jaxasoo ku jubadi moo tax kilifa li gën ci moom mooy mu wut ñu muy diisool tey bañ a gaaw a jël ay décision diisoo nag daawee su ko def ak ab jàmbur daawee su ko def ak ku ab dépense am doyul daawee su ko def ak borom xel mu gàtt xam ngeen ne lii fi xew daaw ci Touba xëy di tojaka dajji di làqatoo ndigal te mi ngi nii tey mujjul fenn te ñaata jàkka lañu fi toj ñaata bare bi liggéeyukaay lañu fi yàq te ñépp war a yemub àtte ak ñi ñu laalul mbir nag bu ca ñépp yemee da nga leen a war a yemale waaye yàqal ñi bàyyi ñee ak tooñ ku fés la te baatub kilifa kenn du ko xeexe ginnaaw loolu dëkk bii di Touba mboolem ñi fi dëkk si ñenn ñi fii lañu juddoo am ñu toxoo ci yeneen i dëkk fi te lañu fa doon liggéeyee mënuñu koo liggéeye fii ci dëkk bi te fekk ñu fi ay liggéeyukaay loolu tax na ku xëy wuti foo ruur sa bopp góor ak jigéen ku ne di lijjanti loo yët sa njaboot kon néew ji doole yi ci dëkk bii te gàddaay te xalaatuñoo dellu mat nañoo dimbali wutal leen ay liggéeyukaay te bañ leen a fitnaal te ñoom itam ñu yem ci seenub liggéey te boole ci yar ak i teggiin tey sàmmonte ak orma yi war ci dëkk bi te kenn bañ koo niroole ak dëkk ba nga toxoo ba dikk fii ndax kenn ku ne la nga yaakaar ci Touba ba tax la fee dëkk si la koy yombalal mooy nga jub tey jubal ñi nga xam ne nag dara andiwu leen fi lu dul wutum alal te moo leen fi bàyyi nañu ci yem te maandu te bu ñu jéem a gàllankoor jaaykat yu ndaw yi ndax ku fi yor lu bari tey ba tax laa fuuy ci lu ndaw nga tàmbalee te dëkk bii li fi borom ñaanoon boromam ba mu nangul ko lépp luy aw yiw fii la jëm si te lépp luy lor du fi egsi ndax sëriñ bi nee na wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafhi kulli dayri teg ca ne wa sababan li fatti xayril xaybi wa sababan li dafhi dayril aybi mu dellu ñaanaat boromam ne ko wa ardahu ijhal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan lii mu ñaan ci dëkkam bii di Touba ngir wërsëg bari fi ak sécurité ak yërmande ak yaatal ñépp lii war naa tax ku ñu fi dénk ab cër war ngaa gaaw te farlu lu ko moy Sëriñ Touba lay follil boppam ndax ñaan gi nangu na te ku ci bëgg a indi benn gàllankoor mu jëlee la fi am marché nag dafa war a yaatu te set marché yi eggul nañu leen eggale te jox ko ñi bëgg a liggéey te seeni doole bariwul te ñu bañ koo jox sëriñ su ndaw si ak commerçant yu mag yi ndax bu ñu ko deful mu soppaliku dëkkuwaayu ñe jubati dëkk bii nag di Touba fi léegi ràññee wuñu ñi fi nekkal seen bopp ak ñi fi nekkal mbooloo mi mbir yi du gaaw a leer ndax dafay am ay groupe yoo xam ne ñi ngi ci biir yoonu murit te lenn ñoru leen lu dul seen bopp xalifa général bu ñëw ñu fexe laa jege di la wan pastéef bu nekkul ci ñoom lu bari lu ñuy dégg ci yoon wi te neexul ñi sëriñ Touba itteel ñoo ko fi indi moo tax lii ñuy ñaanal xalifa bii fi nekk yàlla na ko yàlla musal ca ñooñee te ñu naqaree moytu lañu ndax la leen tax a jóg mënee su koo xàmmee ci seenu melo waaye terewul ku yor alal mën nañu laa jaay seen diine mën nañu laa jaay seen tariixa mën nañu laa jaay seenub juddu moo tax kilifa gu leen xàmmeewul mën nañu laa juumloo wala say résultat du bari moo tax yoonu murit ku am yéene ngir jàppale xalifa général tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp ak sa njaboot kenn ku ne fexi koo teggil ab coono ci sa bopp ak ña nga jaboote te ab xalifa général képp ku koy gàll ay intervention nar nga koo xañ libertéem te ni yoon wi toll te baree ko ay kilifa xanaa bu ku ne defee wareefam taalibe yi seeni bët waru la xong te kilifa ay pexeem waru la jeex te kuy def lu ñu la jox nga jël
waruloo di jëllale soxlay jàmbur yi. fii may jeexale nag mooy di woo bokki jullit yi ci bennoo te xam ne lu ñu war bari na te bokk na ci seet li bokkul ci diine ji ñu jéem koo génne ñi xamul ñu xamal leen ñi réer ñu gindi leen te xàmmee yoon wa ñu koy jaarale ndax laa ikraha fi diin te ñu bañ a te bu ñu góorgóorloo ba rëcc yi wees mën naa sabab rëcc yi bañ a bari mën naa sabab ñi dul ay jullit xemmeem diine ji te nag ku la ñëwul ca la nga ne du la fekk si te képp ku bëgg a liggéeyal yàlla tool bi yaatu na nag ku ne fexe ba waaram set te ku ne di rafetal njortam ci moroomam maa ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu